original ay waay féexal sa xol original neexal bu te am na gu original 100% pur jus de fruits orange pêche mu yéen ananas nag mbay lii cocktail bi moom asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat fii leen di nuyu rek boobu léegi ndax wax nañ leen fii lay xewee Albourakh xam ngeen ne depuis démb ba léegi yéen a ngi dégg ay combat yu taxaw vraiment muy combat VIP muy combat deuxième division muy troisième muy quatrième division lépp ngi fi waaye bii combat nag defe naa combat la boo xam ne combat la ci combat yi combat la boo xam ne yàgg nañ ci amateurs yi yàgg nañ ko waxtaane promoteurs yi yàgg nañ ko bëgg yàlla dogal nag mu tàbbi si ay loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Albourakh TV ci Albourakh Events si jiitalu kii di Baye Ndiaye mu war a opposé Siteu bu Ngor Olympique de Ngor 9 combats de 7 victoires ak 2 défaites war a bëre ak ki nga xam ne moom mooy Tapha Mbeur 13 combats 10 victoires ak 3 défaites mu nekk combat boo xam ne defe naa ne on a hâte d'y être naa ñëpp yàkkamte ñu yegg ci li may njëkk a def rek mooy jox ñaari mbër yi ñu daal di nuyoo Siteu. waaw père ñu lay fay di wax na gannaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Rafal ci raw la ko sëñ Matar Mbaye yow di nuyu àdduna yëpp yow rawatina fi ma jógee muy Ngor Yoof Waxaam Almadi Taraawo lépp fukki penc ak ñaar yëpp 121 tundul lébu yëpp waaw maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ak samay fans yi fu ñu mënta nekk. ana waa Ngor. Ngor ñu ngi si jàmm mu ngi neex waaw si. foog nga jóge nii ñëw. fa laa jóge waaw. macha allah Tapha Mbeur ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw ginnaaw baatu onze billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ba ñu sante yàlla di julli ci yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur bu baax di gërëm waa parcelle 1 ba 26 waa Grand Médine Cambérène xam nga Nord Foire Cité Damel Nations Unies Golf ba Cité Fadia maanaam fépp foo xam ne ni ku ñuy bëggee mi ngi fa rek ñu ngi lay ziar bu baax di nuyu suñuy mbokk xam nga suñuy am di jàmm di nuyu Saalum Saalum yëpp nag fépp Saalum Saalum nekk maa lay nuyu di la jox sa wàcc waay waaw. macha allah mu mel ni da nga jógee ci tolof sa combat bu mujj yàlla def nga war a bëri ak ki nga xam ne moom mooy Siteu bu Ngor ak Tapha Mbeur combat boobu lan moo la dugal déjà ci moom. waaw làmb rek làmb moo nu boole parce que tey làmb moom boo xoolee amatul ay kii mooy kii kële mooy kële làmb moom kuñ la woo rek ñu wax la te mu jaral la da ngay jël nga bëre. boo xoolee combat yi fi taxaw si année bi ak année bi ñu génn yëpp waaw yooyu amatul si làmb quoi làmb dafa commencé professionnel boo xoolee football da nga daan gis Barça muy jeeg ay première division ak deuxième division nga gis ci surprise des fois nga gis ni xam ni Barça moo mën diw loolu dafa war a am si làmb lépp képp kuñ la woo rek ngeen xam ne ne lii làmb la amateur yi bëgg nañ ko mii làmb coow da ngay jël nga bëre waaw nga xooliwaat leneen ndax dimanche boo toog bëre woo ko rek yaa ngi koy perte. dama gis ne mbër yi bu nu amaan defet dañ daan faral di jël ay mbër yu xaw a yemamaay pour mën a ñëwaat lan moo tax nga jóge ci defet dugg ci kii di Siteu bu Ngor. waaw parce que dama xam ne champion la waaw nit mooy bëre da ngay bëre champion tey xam nga mu nekk xale ma nekk xale ñu nekk ay morom donc tey dañ war a jëflante ñu ñoo war a bëre suñu biir suñu bërewul suñu biir duñu bëre kenn donc looloo tax ma bëre ak moom te yaakaar naa ni amul leneen loo xam ne sax war naa ko am arrière pensée si loolu waaw moo tax biñ ma woowee rek ne ma nangam dama ne leen bu ngeen pare naa waaw. Siteu gis na ne léeg-léeg xale yi buñ tolloo fi nga toll kaar macha allah mën a bëri am mbooloo dañuy faral di tànn yoon ñu leen di xalal yoon parfois ñu jël yenn paay ak yooyu mais yow di defoo loolu da nga jël xale bu ndaw muy Tapha Mbeur nga ne da nga nangu bëri moom lan moo la dugal ci moom. waaw lu dara boo dugg si làmb moom ak gox bi nga dëkkee ñu nekk ay bañkat yow doon ay xam nga doomu jàmbaar doon ay lébu kon lu nooy wala lu yomb tax ñu dugg si làmb bu doon lu nooy rek bu ñu demee esaat kenn duñu topp bëgg naa daal moom mbër la champion la waaw di ko ñaanal jàmm rek di ko wax ne am na làmb rek. am na combat. waaw bu rëy a rëy waaw. lan moo waral nga ne am na combat. waaw parce que dafa am si lu ma jugee rek te ñaanuma yàlla dellu si te am na làmb daal
bu rëy a rëy. am na combat. am na làmb kay. Tapha Mbeur am nga combat loolu la Siteu bu Ngor wax. non xam naa daa bëgg a dara ay xelu supporter am rek. mais kii bu làmb waxee dëgg. maa ko mën dama koy duma dama koy daan incha allah. kii du mën a moom sax. waaw làmb moo ñu boole rek ñu war a bëre. pour benn tàkkusaan ma seeti leneen. waaw bañ a toog parce que sa morom yi di bëre amoo combat. moo mu booleeg moom. mais bu dëggalee boppam. du ñu yàgg de. da nga bëgg na xaw a tardé wala tolof moo la dugal si kii. non li ma jógee. moo ma booleeg moom. làmb la rek mais kii du ma moromam. waaw amul làq-làqal kii du ma moromam bu dëggalee boppam dama koy duma ba mu noonu ma daan ko. lu leer laa la. dégg nga Siteu li nga xam ne moom la kii wax Tapha Mbeur. waaw dégg naa ko yaakaar naa la koo jël avance am moom na du ma moromam mënoo nga ko fi bàyyi kon dem jëli sa morom. waaw man li ma koy wax rek làmb la am te Tapha mayu ma la dara war na sëñ Touba Mbacke yow mën nga taxaw li fa yam lépp mën naa ko def. waaw boo ne ay du ma moromam nga nangam ak man samay. dama lay duma dama lay daan la wax. loolu bu ko waxee waxu boppam la xëy na moom yëfu boppam la moom na xam lu muy indi rek. waaw man boo ma woowee si xeex moo yullu si ba mu saf. ak bu nekk lébu la ma. waaw du ma daw loolu si tefes gi laa juddoo si laa màggee ñu ngéntee ma xaalu si jën kon moom bu waxee loolu day nax boppam rek. dafa am nga làmb de barki maam Seera Fall am nga làmb. yow matoo làmb te balaa nga koy xam arbitre pour sunu diggante man ak yow boo yabeewu ma nit ñi sax loo naan ma taxawal li fa am yaa koy def yow li fa am la ma xanaa barki maam Seera Fall la fay am lépp mën naa ko def mën naa ko appliquer wër na alxuraan ak karim yi am nga làmb nag làmb joodul yàqalee fem làmb joo mënta am sa àdduna làmb jee ko gën a métti yow gis nga ma bu baax yow. làmb moo nu boole nag de mais booy du mën a yow de yow xam nga bu baax li ma la maa la pour doole maa la dàq si yoon bi laa la fekk mayoo ma changé damaa liggéey ba yegg déggoo ma damaa liggéey ba yegsee déggoo ma de barki maam yow Tapha yow sa morom laa de booy samay gannaaw ñoo duggandoo si làmb ñooñu ñoo ma jàngal bëre comprendre nga kon bu toogee fii ni yow yaa ko lekk yow jëlloo dama lay laaj da nga ko jël wala dañ la ko jëlloo tontu ma la yow laa wax tontu ma ndax yaa ko lekk yow am nga làmb laa la man yi ngay wax ni ay naq sax xandak yooyu ay naxante neexuma si de dafa am su lu ma jugee nag barki maam Seera Fall dafa am su lu ma jóge ay naka sa xandak ay naxante yooyu yaa na ma woon maa ne la woon yooyu nekkuma si de man làmb laay def te bu ma ñëwee di nga xam ne waaw li ma jógee nii ku si nata si te yaa ngi nax sa bopp làmb laay def te sama gox waaw dañ maa yaakaar nag te bu ma ne dañ maa yaakaar. booy yaa ngi wax rek li ma booleeg yow mooy si lu ma jógee rek te bu bis baa di nga comprendre li ma la wax dama bëgg nga dal pour mu sedd si yow. lu leer laa lay wax. amul luy galaas si man. maa la gën a metti fop maa la gën a dof. man nee naa la yaa ne ma woon maa ne la woon yooyu nekkuma si man dafa am su lu ma jugee te damaa bëgg ñëw wane taw bëgguma ay wane. waaw ban micro yow bu ma la yebul dara nga ne man micro. barki sëñ Fallou Mbacke micro bi. billaahi wallaahi taalaay bu arbitre sifflé boo dëggalee sa bopp dama lay duma ba pare doog la daan yow doo duma mbay yow man ngay duma yow doo wax lu nit mën a wax yow nga ne man duma yow ba ma lay fekk olympique yow ay mbir sax may fekk olympique nga xam ne du ma sa morom man yow ay mbir sax maa la ëpp doole fuuf maa la mën du Tapha boobu maa fekk olympique déglu ma waxal 20 kilos sa entraînement ma ko waxal yow gars yi naan la Tapha Mbeur du entraîné Tapha Mbeur yaa ko mën fekk nga ma olympique say kilifa sama ginnaaw la naan topp entraînement waxuma la yow de ñu la ëpp doole si làmb entraînement gii mi ngi ñuy dégg ban kilifa booy da ngaa neex rek làmb mooy ëffal ay nit coow ak mbooloo mais yow xam nga ne bu làmb waxee dëgg booy barki sëñ Fallou Mbacke du ma def ak yow minute xanaa man lay neex de yow booy da ngaa mën a yow da nga ma mën a dékku. yow da nga maa mën a tiim yow da ngay xeeb sa. yow booy da ngaa neex rek booy ñi la jëlloo làmb ji tooñ nañ la. sama neex balaa nga koy xam arbitre bu wàccee loxoom nga ne maa neex. man soxla ma ci yow neex lu metti laa soxla si yow. kon xam nga sa làmmiñ bu rëy bi nag ma wan metti. làmmiñ bu rëy àdduna yëpp kenn du ko wax Siteu mënuma ma kamu si micro bi nag wax laa la wax. booy jaru ngay kàll maa la gënoon dof la soxlawu ma loolu. li ma soxla mooy booy. yaa ngi wax rek. yaa ngi wax rek li nga soxla dara dëgg la sa bopp. gana man ngeew yow. barke alxuraani karim parce que booy maa ngi am lu ma naan ko jox mbir mu non defal naa ko yow yaa ngi may karaaloo sax. barke alxuraanu karim billahi walaay taala yow xam nga loolu laa namu si yow. ñu la dugal si làmb ji. yow xam nga ma làmb ji sama làmb bopp la.
waaw te lamb bopp la lamb ji sama lamb bopp la wala déggoo ma yow sama lamb bopp la li si war na nga ko def lamb ji sama lamb bopp la booy lu garaaw laa lay wax waaye ban garaaw lamb sama lamb bopp la sa lamb bopp lan nga ne man ay ñu la si dugal man góor dina ma booy ñi la wax ay Tapha Mbeur jël ko du entraîné ñoo la nax yow liggéey kat nga dama bëgg nga gën a xam nga ko moo tax ma bëgg nga gën a liggéey ma lay tete man iñaanuma yow nekk waaw léegi doo wax loolu waaw mais dañoo nga ma ay maala mën ak maala ni loolu dañ seet teg ay 2 ans loolu dañu kaa wéer 2 ans nga ne man ngeew yow voilà léegi gëmloo leen ne leen mbër laay bëreel ki may bëreel dof la si entraînement mbër laa bëgg a bëreel waaye dafa am si yu ma jógee rek ay détails ay coow politique gaan gars yi am nuñ dund ak man booy bu dee entraînement kese bu dee mbër yow yamoo ma fii si bëre si doole si entraînement te booy yow da ngaa bëri wax te barke alxuraan dinaa la corriger yow booy naa la yar li may fere si lamb waaye luy fere yow gàllaaj nga yaakaar booy man booy doole la yaakaar sama combat ak yow du ma si def dërëm ki ko yaakaar si gàllaaj yal nañ ko daan waaw te da ngay tëdd sa lamb gis sama lamb ak yow du ma si def dërëm yow doo dara damay internet ji ñëw duma la booy tëral la lu leer laa la wax yow doo dara te yow sa lamiñ bu rëy bi moo ma dugal si bés yow man dinaa lamañante ca bon waa baax na booy di nga tëj sa gémmiñ yow man dinaa lama yow su ma la waxee di nga tëj sa gémmiñ rek di ko tëj yow kuy wax ba daje yow dafa war a noppi booy cangal rek lamb ji nii am na lu ma si doon moytu mais yow booy bul moytu dara man dama bëgg mu saf d'accord baax na c'est bon bu safee da nga ko attan yow yow man ma dëkk Ngor doon doomu lébu doo ma dimbali nga naan Ngor man la bàyyi waa baax na waaw fi laa juddoo fi laa yoroo fi laa màggee jàmbaar ci deret la du ci dëkkuwaay kon boo na ma ay nangam ak nangam da ngay nax sa bopp yow barki maam Seera Fall waaw jeex na yow booy li si des après la li si des yow da nga bëri wax léegi barki sëñ Fallou te booy naa la yar léegi yow da nga maa mën a yar yow da nga maa mën a yar mënu ma la yar interdit naa la ko waaw baax na jeex na fële interdit naa la ko kana ma interdit waaw baax na Tapha Mbeur ngay waxal fa ngay dimanche sama fañ la aw ma sens interdit fa ngay naajoo laa la wax say kilifa mënuñu ma interdit yow fa ngay naajoo fa may pataasee sax mënoo fa jaar yow sama koñ la waxuma la naajo de fa may pombi teere boo fa jaaree da ngaa dof yaagatul interdire da ngaa dof foofu sama koñ la dégg nga xanaa foofu ma lay neex ku neex dama ne langal ak ku la neex nga xool ma fu may jaar nga jaar fa yow da ngay xaar soo ma séenee fenn wër na Cheikh Anta Mbacke yow da ngay xaar boo ma séenee karma yow da ngay xaar yow wala déggoo ma yow ma interdire micro bi moo tax nga naa interdire man ba may dof da ngaa dof yow man kese maa yëngal man kese maa ànd ñëw fii yow kan ngay man kese maa yëngal wax jooju metti na ma nag man ngay interdire yow barki Cheikh Anta Mbacke foofu interdire naa la ko barki Sëñ Fall waaw yow booy man fu may féexloo boo fa jaaree sa courant ndeer fa may tàmbaloo boo fa toogee see yi nga man féexlu yow yóbbaate woo nga may interdire yow xanaa nga dof yow yaa dof yow yaa dof interdire waaw baax na booy say kilifa sax mënuñu jaar waaw mami baax na te Tapha waaw toogal li ma wax toogal li ma wax ngay delloo sax dañu may jàppee yow yaa dof yow interdire man waaw dimanche yaagul toogal li ma jëlee sa portable toogal waaw mais noonu la am na solo léegi jombul am na ñoo bëgg a woo am na ñoo bëgg a woo Siteu mana man ngeew da may interdire maa interdire maa bëgg dama ne ñamal su neexee nga dolli yow déggoo ma xanaa kan ngay woo ci combat interdire nga dimanche laa la wax yàggul ñamal su neexee nga dolli yow su may dagg sante yow sax su may dagg sante yow sax damay jàppee Fatou waaw baax na léegi nice taw fee man woo naa ñëpp nice sëñ Fallou woo naa Ndakaaru comprendre nga di woo 121 tundul lébu yëpp fu lébu man ta nekk si àdduna man maa lay woo wax na man seen doom laa xale laa yow gox bi may yeewoo si làmb maa fa gën a nekk xale sama gëm-gëm ak sañ-sañ moo ma indi fii nii comprendre nga mais du leneen du data du leneen maa ngi woo ñëpp te làmb ji nii samay supporter man maa ko jëlal sama bopp de mais samay supporter dañ ma kaa gën a bëgg wër na Serigne Touba Mbacke am su lu ma jóge woon moo waral li mais sama bët xam nga te woon naa ko feneen fu romb fii adversaire duñ ma doon wax moom vitesse na ko comprendre nga waaye ba nit waaye gars man laajuma Issa Pouye laajuma Bathie Seras baax na waa léegi nit ngay neexal man damay woo ñëpp waa parcelle xam nga parcelle 1 ba 26 Grand Médine Cambérène Nord Foire xam nga Cité Damel di woo sama waa écrit waa Dodoraat yëpp bàyyi ma kenn di ñaanal ñang baala ndam di ñaanal ñoom Giro ñoom Talfa xam nga la boo yi si am combat yëpp maa lay ñaanal ndam xam nga la di woo kër si yeeg ñëpp ñu jàpp si làmb ji di woo samay mbokk Saalum yeeg xam nga képp koo xam te ne yaa ngi may béggee rek man maa lay woo
di woo tamit xam nga waa Caaroy waaw man sama yaay fa la juddoo Caaroy kaw sa man mii fa laa juddoo xam nga waa Caaroy waa marché bees xamal ma la waa Cerno Njaay ba yëmbal Malika xam nga ma la ba Kër Massar bàyyi ma kenn fépp foo xam te ne maanaam tey nit koo xam ne sama wëlala la rek man maa ngi koy woo di bëggee ñëpp di siyaar ñëpp waaw ba beneen mu mel ni li ñu doon xaar ci combat bi ça s'annonce déjà ñu ngi annoncé couleur bi te xaaruñu ci ñoom leneen lu dul lii donte nag ngeen teg ko ci voilà mais vraiment ñu jox leen rendez-vous ci ay yeneen daje muy ñaar ñi muy yeneen bëri incha allah merci beaucoup jërë ngeen jëf. original ay waay fii xel sab xol original neexal pot te am na gu Original 100% pur jus de fruits orange pêche mu yéen ananas nag mbay lii cocktail bi moom